moi je t'aime. I love mon mon. I love you too. Yo mon mon. Bode no ma, bode no ma. Bode no ma, seri boy. Seri boy, bode you ma. Allah didi mami, atami jodo. Bitum binani ma, atami jodo. Moi je t'aime. I love mon mon. Kala ji do so tem yo wan mun Dembo dama dem gossas toj ko gada fini fala yam ma dem fatik toj ko waye nak ma ñew fi toj ka raja luga amna ndam legi kuy tudde ci luga na wax ni luga toj na raja dem gossas toj ko gada fini fala yam ma dem fatik toj ko waye nak ma ñew fi toj ka raja बैठो बैठो हां बैठो बैठो चलो बैठो Voici la liste des invités. Ni dégou sen tour nak ka tap bu ka tap ilanga ta mawina kata jodu kata kallanga ta manjicha neelachana cheetu kondu ballari kondu talangara varavangara siyangara bekare mogale goppale kaapale beachile nellikunna palakunna jaamundu kondu kota mu neexal yalla suba ci dimanche ci bala minuit caga jeex mu neexal abdou diouf tay ji ci samedi
bala milwi ciaga jeex bu yalla doon def keur gumu dug fekk ci ñaari ciaga mu reey benn ba bu reey ndeela yassine nañ ma may waye bu neex nak du secrétaire de monde chef de l'état roi d'afrique maître national bu yekkutun batam ni sénégalais michel man karachel africaine toutes les personnes c'est pas mariage pour femme 10e raison article mariage loi de femmes toutes les femmes c'est pas circuler ramasse arrêté à la man 6000 un an prison terminée attention une fois respecte la loi terminée kon chaka ji jeex bay la mom ñaari tim ñu na bay la dafa tangor ñaari tim tutina te golay goor yaangi ñu ci